ne mbooloo mi sëriñ baa ngi leen ziar xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mor ne mi ngi seetaan en direct affaire bi nee na kontaan na ci seen taxawaay yal na leen yàlla fay yal na yàlla barkeel yëpp ne mu ne ñaaw na lool boobu ba tey ñuy wax affaire jàkka ji te sottiwul mu ni kenn ku nekk yaa ngi am say soxla di koy faj di ko faj wan yàlla ginnaaw lii ngeen wax ne moom ngeen am 8000 euros yi ngeen am mu ni kooku dafa ruslu ci njabootu Seydi Hadji Malick mu ni ñaaw na mu ne ñi leen wër ñëpp seen ay nawle lañu moom daal dafa rus sax fa mu toog ci 8000 euros yi mu ne leen waatal ci yàlla ni su ngeen bëggoon fii ñu toog léegi mu mat 20000 euros waaw waaw mu ne Italie benn bâtiment lañ jënd def ko jàkka jëndaat nañu beneen bu toll noonu yokku ko ca mu ne kon yéen it Moustapha Samb bii toog fii mooy imam ratib ba ca Italie moom ci boppam mën ngeen koo laaj xalaat ci lii mu wax leen ko fa ñu jaar ba àgg foofu ñoom kon yéen it mu ne ñaaw na seen nekk France ne mu ne bërki démb rek Youssou Ndour bi mu ñëwee fii ñu bare bare dem nañ ca yàq fa alal bu dul jeex wuy leen ak ñeneen nag mu ni waay loolu am na fu mu gën a jekk waay fi mu gënoon jekk nañ déglu tuuti xalifa bay woote nañ déglu tuuti fi mu gënoon jekk ne fi mu gënoon jekk mooy fi nga xam ni ku sa bët xonq foofa ngay daw dem kooka bu soxlaa te mooy yàlla te yéen a wax ni jàkka mooy néegu yàlla te ku jaaxle mooy lii ma la wax léegi rek foofa ngeen di daw dellu ne jote ne joote mooy jiitu jote ne daal sëñ bi ne ngeen góorgóorlu ne bala ngaa taf sa gémmiñ di yuuxu di woo yàlla mu ni defal lew li la war sa diggante yàlla ku nekk nag ne yàlla xam na li nga am de
soo ne yoruma ko mu ne yaa ngi wax lu dul dëgg ne bokk na ci teraanga mu ne Hadj Mansour mii toog si Malick seen kanam mu ne conseil yii mu leen jox mu ne kaddu Hadj Mansour mii rek jóg jàkkaarloog yéen wax leen ko waral ngeen koo def du pour Mansour pour yàlla rek la yàllaa tax ne nit daal kenn du ko naw ca la mu defal yàlla ndax yàlla lam la defal moo ëpp fuuf te delloo ko dara nag nee ngeen def ko balaa rëccu balaa rëcc du ñëw def leen ko nee mooy li mu doon wax léegi ci aaya bi anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum almawta wa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin nee daal ngeen góorgóorlu bu baax a baax ne sëñ bi daal 20 000 euros la wax na génn fii léegi Ibrahima Niane footballeur dana joxe 2000 euros ak Makhtar Ndiaye dana joxe 2000 euros moom tamit nañ fexe mu mat 20 000 ndigal la de mu ne bu fi nekkoon dana ko siif ci seen poos yii jug leen ba xam na Souleymane Ba lu mu waxoon ne Souleymane Ba wax jooju mu wax ni waaja tafu bañ ko tafu woon moo tax mu naan ba may dugg ci kalbe bi otoraay baa ngi sans poche nee ngeen maytu mu dal leen baax na nee ngeen maytu loolu dal leen de daa daloon waaja sëriñ bi ne moom la Souleymane Ba doon wax sànq ne ñaan gi Hadj Mouhamadou Mansour ñaan ne yàlla bu mu doon suñu mujj gàmm ne daal yéen ñëpp yal na yàlla faj seen aajo ne may leen dund gu yaatu gu yàgg te barkeel amiin njaboot gu baax gu sell gu am njëriñ gu leen mën a jàppale mu ne lii léegi rek Sidi Amin mi al Amin nettali ci Sidi Hadj Malick ne Sidi Hadj Malick nee na roy Sidi Hadj Malick ci li mu nekk ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen jikko yi
nettali bi leen Pape Makhtar nettali. mu ni nettali bii leen Pape Makhtar Kébé nettali. ci ki façon xaalisam ci mouchoir. ñëwoon jox ko maam Cheikh Sidi Hadj Malick. mu ne am nañu nettali waaw. mu ne waaw. waaw waaw. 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 nag réew. jërëjëf jërëjëf si jërëjëf. kontaan nañu jërëjëf. waaw waaw ñoo ngi kontaan man su ne kontaan na baax ñoom ñëpp ñu ngi def si Makhtar ne kontaan na trop am na solo mu ngeen sant bu baax waaw kenn mu ne kenn ñoo ñëpp kenn wutu yëpp si am ne waaw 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 Abdou Samb ak ñoom ñëpp ne mu ngeen di nuyu. mais Abdou Samb ak ñëpp rek mu ngi leen di nuyu. waa Marseille. ñoom Maxet ne mu ngeen di nuyu. ñoom Maxet ne mi ngi leen di nuyu Cissé. ak gan yi fi ñëw yëpp. nee daal ak gan ñi fi ñëw yëpp. waa Angleterre. waa Belgique. waa Norvège. waa Allemagne. ñoom Abdou Mbaye. nee ñoom ñëpp rek. nee mi ngi leen di nuyu. nee si Malick nee kontaan na ci yéen. yàlla na leen yàlla fay amin yàlla na yàlla barkee seen lépp. bi jaahi nabil Mustafa